Salam sama gaay maa ngi leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay di leen dalal encore une fois seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di aimer di bës like bi di leen bës like bi sama gaay tey damay ñëw ci Niankou Faramareen nag dama ko yàgg suivre mais instant bi dama gis ci moom loo xam ne xaw na ma jaaxal xaw naa tee sama xel quoi moo tax ma bëgg ñu def benn taxaw seetlu ci moom avant loolu dama leen di won benn vidéo ngeen xool ko ñu ñëwaat. Niankou ah yow kon maa bàyyi yow doo jëkk sax fexe nekk ci wetu si njaay mi yàq yow mii xaaral nga doo jóge syndicat waaw ok samedi yi de moom ñoo la moom yii pas de Casamance sax mais waa ma xool sa kii bi sa maade bi bii bul joxul bi la dafa ma ñam bandow la damay ma xool layam saf ma bii ma ko la saf bii ñaara nga génn ama pot yi daw ama pot yaay ñaata yii 100 francs kasaata 100 yow mu naa da nga nu yokk sa galaat nag def ay pot juróom fukk yu mag loolu la ni da nga jéem a passé sa bopp jóge fii dem feneen waaye jo ay sa 100 francs boobu ba tey joo jéem a dépassé sa bopp tey baax na am tey ma akan dafa tulaa pot ñaaw kii yoo la waa man daa ma ngay la ma sama nag ki moo neex toog bu nga mel ma la mi neex de sama gars yi Niankou Faramareen ñun ñëpp gis nañ ko liggéey bi nga xam ne moom lay def mais instant bi dama am tuuti lu ma jaaxal si moom premièrement mooy gis naa ko muy ànd ak ki nga xam ne mooy Azou Labo mi nga xam ne dafay def ay geste jigéen di incarné wu comme góor jigéen gars yi jéemoon nañ ko fee layal ñu ne kii deful yëfu jigéen dafay def comme góor boo xam ne dafa yaroo ci biir ay jigéen ñu bàyyi mu jàll ñu gis Niankou di ko indi ci ay théâtre am di ànd ak moom ñu doxal tuuti ñu gis moom Niankou ci boppam mu wëlbatiku li nga xam ne moom la Azou Labo doon def moom mu continuer di ko defaat loolu nag amul explication gis naa ñu bari ñu naan dafay wone comme góor boo xam ne dafay yaroo ci biir ay jigéen mais yéen a ngi répété comme ça Azou Labo loolu la doon def yow indi nga ko mu bokk ci yow nga ñëwaat di def même loolu te nee ngeen góor buy def ay yëfu jigéen maanaam ku yaroo ci ay jigéen loolu ngeen bëgg a jàng naka nga mën a boole ñaari personnage bu ko jouer yow yaa ngi nekk koo xam ne xelam dafa tàqalikoo ak moom nga koy def muy naay Sénégal yëpp bëgg la ci nga dem ba ci biir bëgg cee boolewaat beneen nit boo xam ne dafay nekk ci ay jigéen lu bari nga boole ñaar nekk nit ku wérul ba noppi nekkaat nit kuy def góor buy def yëfu jigéen en même temps am na yoo xamante nii dafa professionnalisme xaw ma nan laa ko mën a waxee quoi dafa naayisul sax xel nanguwu ko li ngeen ñu bëgg a wax lan la li ngeen ñu bëgg a jàngal lan la li ngeen ñu bëgg a woon lan la Niankou ki nga xam ne mooy Azou Labo yaa ngi ko jël di ànd ak moom ngeen di def yooyu muy def noonu di nekk góor bu def comme ay jigéen loolu def na ko benn yoon jàll na gars yi wax nañ ci moo ngi lànk ne daf koy continuer yow mii nga bëgg a ñëwaat di continuer di def li muy def di wax di weñaaroog di wax di sànni ay loxo di fréquenter ay jigéen arrêté leen seen yi quoi boo leen demee ba seen xel tëju amatoo loo leen def da ngeen di bàyyi mais di répéter li ngeen di répéter dara baaxu si lan ngeen ñu bëgg a jàngal góor buy def yëfu jigéen mais léegi comprendre nañ léegi jeex na mais da ngeen fay bëgg a nekk ñu ne Niankou léegi dafay jàngale comme góor boo xam dafay nekk si ay jigéen mais loolu merci doy na Azou Labo nee na jàngale na ko ñun jàngalewu ko xam ne lépp ñun nag dofuñu ñu ngi yor suñu bopp yi di xalaat yor suñu bët yi di xool bu fekkee da ngeen di promouvoir ay góor jigéen bàyyi boo nga xam ne yaa ngi dugg ci kàmb goo xam ne doo ci génn ba faw génnal ci yi nga continuer li nga doon def mooy nekkal nit bu wéradi ngay jàngale waale di xamal nit ñi nit boobu noonu naka lañ ko war a considérer naka lañ ko war a jàppee ban bët lañ ko war a xoolee loolu yaa ngi koy def moo ngi nice mais continuer si loolu quoi nga bëgg ci boole waale ay weñaaroog ay sànni ay loxo quoi vraiment yi man daal cinéma Sénégal moom
en tout cas man moom su ma gisee lu ma war a dama koy wax ba boo mu leer seen bopp sa lii ngay def doxul bii doxul continuer si bi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg te boobu nice na mu ngi dox mais boo fi duggee ci ay affaire Astou Labo yooyu nga xam ne moom mooy loolu moom dafa dem ba nga xam mënul def leneen lu dul loolu sax te loolu ñun bugguñu ko Sénégal fii góor jigéen dañ ko fi bañ ngeen ñuy promouvoir góor jigéen loolu leen ñuy jàngal loolu ci xale yu ndaw yi sax xam nañ ni góor bi fréquenté si ay jigéen noonu lay mel loolu jaratul jàngale ñëpp xam nañ ko sama gars yi en tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ne Niankou fexe leen vidéo bi jot si moom Niankou li ngay def bugguñu ko continuer ci li nga doon def ñun looloo ñu neex mais pas ay wax fii di def ay affaire yu jigéen quoi gars yi like leen vidéo bi jaa ngeen jëf sama gars yi. xaar ma ñëw. yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën